salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. ñu wax ñi di ñu seetaan rek bu ñu fàttee bës cloche bi ngir abonné aussi suñu chaîne adresse bi moo nekk fële ca Golf Sud cité Aline Sow. numéro de téléphone yi nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñuy wax ne ñii dañuy envoyé message ci WhatsApp bi soo leen jotu rek envoyé message ci WhatsApp incha allahu rabi sëñ bi dina leen tontu lu ci aajow yëpp dinañ ko ci def ngeen jot seeni garab sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek ñoo xam ne nii dañoo nekk ci buumu sëy ba pare am ay problème ñu bëggoon xam rek ku jubóole jëkkër ak jabar. waaw wàllum jubóole jëkkër ak jabar daa doon mbir moo xam ne dafa sonal nit ñu bari dina am nag tey yu ma la may yoo xam ne ndeysaan képp ku sunu borom dogal nga jëfandikoo ko defal ko sa jabar wala yow nga def ko jox ko jabar ci moom mu jëfandikoo ko yéen ñaar di ngeen jubóole te seen diggante kenn du ko yàq. ndaxte léeg-léeg ndeysaan nga gis ñoo xam ne bëgg nañoo sëy waaye ñi nga xam ne mooy entourage bi ñi leen wër ñoo góorgóorlu woon ngir sëy bi yàlla def si ak barke yàlla da ciy def barke waaye ñoom ñoo bëgg a dog loolee kii lay jaar fii dem wuti sëriñ kii jaar fii wuti sëriñ ci ñaar ñoo xam ne yéen a ngi leen teqale te ñoom ñaar seen ànd boo leen wàcc woon ànd ba wéy ba noppi barke nekk ci. gis naa ci góor gu am fula. ab gone ñëw di ñaan doomam gone gi ndeysaan géwal la man xam nga gars yi dañ naan non na nga ko waxee neneen déedéet géwal la mais dafa ñëw mu may ko doomam xam nga lu tax mu may ko ndax gis na gone gi gis na ci moom jom. moom li mu doon bañ rek man bu mu déggee wax ji mooy li mu doon bañ rek mooy may ko koo xam ne day tëgg ak a fecc ndax tëgg ak fecc ku ko may sa doom yaa ngi dugal sa doom si lu xaraam mu koy dundee ndax dafa xaraam. dégg nga loolee moom la doon bañ rek waaye gis na xale boobu xam na ni moom ñi mu bokk ak loolu mooy seen métier waaye moom deful loolu métier moom mu ngi xëy di liggéey maçon di ci am la may am. mais ba mu ñëwee mu déglu ko xool xale bi bàyyi ko fa ay fan ci la xam ne kii kat mën na koo may soxna doomam mu mayee ko dégg nga kon yooyee jullit bu sa mbokk jullit ñëwee bëgg sa doom xoolal la muy liggéey ba noppi bu nekkee liggéey bi lu dagan la ci diini may ko sa doom benn. ñaareel bi si topp nit bu ñëwee tey ji bëgg sa doom ba takk ko ba yor ko ci boppam na nga fexe sa kéem kàttan ba diggante boobee kenn du ko yàq ndaxte may sa doom ab bërëb nit toog faye di ko yàq it neexul. waaw te boolee ñaari coono may sa doom benn ñaareel bi si topp ba noppi ñu dem ba jaboot fa njaboot gi nga war kaa yoraat yow waajur bi neexul ci xol. benn ñaareel bi si topp si côté góor ñi. yow nga am sa doom bu góor mu dem ba màgg xool jigéen bëgg ko takk indi ci kër na ngeen am yërmande goo xam ne jigéen gis nga goro ak ku mën a doon nit boo amee fulla ci sa bopp sa njaboot respecté la beneen jigéen du ñëwaat keneen daf lay respecté dégg nga te nit bu ñëwee nga xoolee ko comme sa doom nanguwul loolee nga ko xoolee téel sa bopp ci moom. bul ca ñaan loog bul ko teqaleeg sa doom dégg nga te na nga sa doom war nga ko aar ba muy gone ba bu màggee jigéen du jóge fee ñëw teqale kook yow waaye war nga koo yar ba mu mën a maîtriser jigéen ba jigéen bu ñëwee yow waajur bi dana la respecté. waaye yow sa doom nekk na xale nga jël ko naj koo naja naj ba jigéen ju mu njëkk a dajeeg si xam nga jigéen dafa neex. boo dajeeg moom rek yàlla natt la amoo xel dafay détourner sa attention day détourner say objectif day détourner sa àdduna day détourner sa lépp loo xam ne moo la nanoon a jariñ dégg nga ndax nafs gi
muy bakkan bi daf lay wommataay goo xam ni yow jigéen ji lu mu wax rek da nga koy gaaw a gëm ndax da ngay jàpp ni bànneex gi mu lay jox rek bànneex googee war na tax moom jigéen ji mu lay obligé yenn yi dégg nga moo waral nit ki surtout suñu borom dogalee nga doon kilifa góor moom boo xasee am 18 ans rek dugg nga ci kilifa téef dégg nga yàlla dogal nga doon kilifa takk gis jigéen bëgg ko surtout nag nga dem ba am sax mu ñëw na laa teqaleeg sa famille yëpp nga nangu ko loolu côté góor ñi laay wax loolee yaa ko nangul sa bopp ndax jigéen joo xam ne yaa koy jox dépense yor ko yiir ko aar ko boo xullee ba kookee si boppam di la wommat yaa ñàkk fayda fa la tàmbale ndax doo nguuru ñaari yoon sama kaw moo tax bu ma déggee ñu naan féministe ma ne saaga bi gën a mag bi àdduna mës a saaga jigéen mooy wax leen féministe lan moo gën a neex nga toog sa borom kër wàcc nit dem liggéeyal la ba wàcc ñëw jox la li mu yoroon as néew ba noppi ñëw waxtaan ak yow satisfaire la ba noppi xëyaat demaat wutali la yow daal comme reen nga da ngay dund gu neex yow tubaab ñëw nag ne la da ngay doon féministe day liggéey ñaata jigéen ñooy dem ba am 30 ans 35 ans te âge boobu da daan fekk sax jigéen am na jëkkër dégg nga bu yàgg 40 ans xam nga jigéen moo tax yàlla daf ko limité foofu dafa ndax yàlla waxam rek moo am da bañ na ko ba def ko defal ménopause mooy gaawal am njaboot lépp looy def sa dund sa njaboot dina la ci jàppale kon jigéen doonu benn doole tey dama lay jox benn misaal da nga koy jël ci yaayu xorondog mooy yaayu xorondog moom mooy jiite ci xorondog yi tey jii yàlla daf ko may doole joo xam ni moom dafay am ay junni doom ci benn bés doom yooyu ñoo koy liggéeyal ba dee mën na nekk benn bërëb mën na faa nekk lu tolloog 30 wala ba 18 ans mën na koo nekk ci bërëb moom ci boppam du yëkkati xeer doom yee koy liggéeyal doom yee koy sang doom yee koy defal lépp doom yee koy dundal doom yee def lépp kon jigéen trésor la kon nag bu mu def boppam mbaam góor mbaam la bàyyi ko mbaam mooy liggéey yow nag léegi yow nga am ku lay liggéeyal ba noppi ngay def yëfu liggéey ñu ngi ci gis koo xam ni dafay jàng yow dem nga ba jàng ba am yenn kii góor ñëw na bëgg na la wax na la ko xool nga ni kii carrément mën na maa yor te ba noppi jéemal ko ngeen miinante nga xool ba xam seen jikko bokkul bu seen jikko bokkee rek bismillah bul hésiter duggal dégg nga duggut si sëy te yàlla rek tax gis naa jigéen ñu maye ko ci barki sëñ Saaliw nit ñëw bëgg ko laa la wax ne ko man duma la ñaan duma la am ci barke sëñ Saaliw sëyal ma mu nangu ci mais tey jii njabootu ci mu ngi sant yàlla bu baax dégg nga kon nit te macha allah jëkkëram ba mu ko takkee léegi ay mbiram rek day dox gis nga nit boo duggee ci dara ngir yàlla kese doo ci ñàkk ndam li bañ nag li bon nag mooy nga dugg ci ngir yàlla gistal dégg nga wala nga dugg ci ngir ñàkk gis nga boo duggee ngir yàlla kese doo ci am yaakaar ju tas kon jubale jëkkër ak jabar képp koo xam ne tey jii sa jabar mënu leen am ak njubale ba noppi yéen ñaar nag da ngeen di bëri li ngeen coow ba mu jaaxal leen lool yow fexeel ndaw si boppam nga jël lu bokk ci karawam jël li bokk ci yëreem yow nga jël li am na nag ñu daan jël weewu loxo bu nekkee góor koo xam ne daf see booleeg nay dégg nga koy daggal weewam rek jëlaale karle ndax nayit si sa jabar baaxul yàlla nañ ci yàlla musal dégg nga nit boo amee soxna dee ko defal ndaxte wërsëg yàlla bu ko jaaralee sa loxo day indiwaale bosam boolee ko ci dégg nga kon dee ko dimbali dégg nga lépp luy soxlaam dee ci taxaw ba mu faju comme ni ngay taxawee say soxla kon loolee na ci gaa yi bàyyi xel bu nekkee góor gu nay la da ngay daggaale ay weewam wala li may jàngale dafa yomb ndax waxoon naa ci vidéo bi deru kundal bi ma waxoon ci tul moonte day nopp loolu gaa yi xamuñ ko seede yàlla deru kundul boobu ngay jël daal di jël sagaru sa soxna ak karawam nga jël sa karaw mu jiitu ci kawam ak sagar bi nga boolee loolu nga ëw ko gas ko suul mooy da nga koy ëw ak wëñ ëwal la ko ba mu kii nga gas ko suul ñaar ñooñu gis nga fa ñu nekk noonu ci biir der bi kenn mënu leen a teqale dañuy bëggante ba noppi seen bëggal lay xëy di gën a sax waaw amul bind amul maas xam nga lii dafa yomb torop képp koo xam ni sëy nga ak sa soxna ba àgg mooy xam faaw ma jaar ci baat bi ngeen jéggal ba àgg
mooy dem ngeen ba lay génn ci yéen ñaar ñëpp génn kon gone yi du ñu mën a comprendre boo waxee noonu dégg nga waaye dafa am ñoo xam ne dañoo déggu dañ may woo ba France fu ne da ngay wax dara waaye du ñu comprendre bi la bëgg nga tojal leen ko mel olof bu xóot seen wolof sax setu ndax fa la ñuy juddoo wolof seen la yaay waajur yi leen koy làkk waaye du nga sëy sa soxna ba àgg nga fexe foofu noonu ngeen tooyal nga fexe jël loolu mu taq ci sa baaraam bii xam nga baaraam bii ak baaraam bii bokkul baaraamu déy bi nga xam ne moom ngay joxoñee taxul ma bii laa lay wax baaraam bi nga fexe loolee taq ci baaraam bi nga teg ko ci naq bopp bi mooy xale foofu noonu di doon ndaal te muy nooy fexeel nga teg ko fa sa kiiwu soxna si bopp soxna si fi tooy noonu fexe koo laal nga teg ko si naq bopp bi waaw kooku noob gu bon la soxna suusu loo ko wax dana dégg ba noppi dana la sopp lool ba noppi dana bëgg sa yaram dégg nga jigéen ñi bu ko defee jëkkëram ñoom ñaar kazaalik noonu la ñuy mel dégg nga kon loolee na ko ñëpp bàyyi xel yooyee dafa am njariñ te gis nga yombaay gi moo nuy nax waaw yàlla na yàlla barkeel te yokku tawfiix ak yow ba suba incha allah incha allah rabbi am solo suba ñu war a mën a waxtaanee comme ñu fi laajte suñu kii yi si seen commentaire que xale buy sawlal loolu lañ bëggoon incha allah rabbi suba ñu waxtaanee si incha allah adresse bi moom moo nekk fële ci cité Alioune Sow boo ñëwee ba si jumaa ji la incha allah rabbi boo ñëwee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 képp ko xam ne woote nga jotoo mën nga envoyé message si WhatsApp yi incha allah sëñ bi dina la tontu di leen jox rendez-vous suñ beneen émission wax si xam-xam.